Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jorlen xibar yu werté wo ci anam yu gaaw ñu sét ko sétatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Mbokk ñi leen yu bax di sa ñi ci bismu kedd di fuk fa la joom ñaar ci wéru koor. Nga xamni seen man nañu wax ne l'islam bu amé ndam di sax batay bis bi mo tax di badar tamante ak bisu sa seigne mo yassine ñuko ci ñaanal di ñaanal laare njabotam gep di ñaan suñu doon jéggal leen te yërem leen jëm mbolem julit bo xam seen jiddu jëna ci barke serigne bi ni li nga xam na seen leele nañ ko fi ali am seen jang nañ ko fi ci alquran lepp yalla nako yalla mëng ndax leele dafa nek lu am solo rawatina lele lel ko wor ndogal ko ak li ci yonte bi sallallahu alaihi wasallam wax nga xamne ko jox ab tandama rek ndogal ko tiyaw jey ken xamnu ton kon ak li alquran wax ci lele way tamo taaba halahu bi miskinan wayatimu asiyan dama tamo ko wetti lele la nuyu nit gasa awwala zukura nga xamne lu am solo la ni ñaan liñ fi leele rek ak liñ fi jàng ci alquran rek lepp yalla sott ko ci seen kaw ñooñu xam seen mu lañ ñaan muy seen mo yassine ak mu jabatam ak mbolam ñaari rakam yu baax rek assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk gudd mbokk talibi ñu leen nuyu di leen siar baax di leen nuyu fi ki daru khodos ker seen mayu sida nga xam moy khalifa ker seen mor yassine sida bes bi nga xam ni da ko baax ko amal ci aduna jot muy fukk fan ak juroom ñaar ci wiyaru koor muy cheikh ramadan mubarak fukk fan ak juroom ñaar yu nekk nak amna limi jëmmal ci ci l'islam moy xare badar waye seigne mayib nak di ci fateliko seigne mor yassine moy mamam di ci fateliko seigne tilabator waye di ci fateliko mbokk seigne mor yassine yep moy magi seigne mor yassine ak rak seigne mor yassine ak mbolem njabot seigne mor yassine yep nga xam ñoo jitt ñom la ni fateliko di de ñaanat ci fuk fana juroom ñaar yu jot heure bu accena mu koy and ak mbolem njabot seigne mor yassine yep mo xam goor mo xam jigen mo xam mak mo xam ndaw mbolem fu buntu keur seigne mor yassine nek danako and ak yow waye njabotu serigne biit du ci bayyi kenn muy serigne mohammedou mustapha mohammed ak mbollem cheikh daru khodosi kenn ko xam dana def ci doom mbollem talibi nga xam ñu aji ci kër gi ak mbollem dekkando yi ak jangat alcorane jangat khassida yi kenn du dess ñu koy wajale jangum alcorane mu takku nga xam ni juroom ñatt fukki kamil ak ñent jang nam ak ay limi kamil yu bari bari ay basmala ay salatu ala nabi ay istighfar yo xam ni def nañ ko te jublu ci rek ñaanal ñi nga xam ni ñu ñu taxara jëmuy way dawlu yi ta ko ne xam na ni serigne touba da wax ni isid do haw yeen fon may tafir khudur wa yeen fon haya o yidibul ujur da wax ni ñaan kat dana jariñ ki nga xam ni mo fi joge waye day jariñ ki nga xam ni mo fi dess motax ñaanal leen lu am solo la serigne touba neena won kep ko ci feug barabam ni ko lo gëna bëgg wa arhabul asiya lil amwat raddun ila dunya ma hal hayat walaw suway hatta faqat li yahmudu salihan tan tan in qafalu serigne touba neena in bolem yi fi joge ñep ko ci feugon barabam ni ko lo gëna bëgg lam lay wax rek moy delu euna donte ben sam sa quat ak ñu lol nak la serigne mo la serigne mayu selam yi nga xam motax wa at mu jot moy and ak jabar ko serigne mo yassine yep ñuy fateliku wajur ya way di fateliku wa dom yi way di fateliku seydi ak setar yi nga xam ñu aju ko serigne mo yassine yep te andogal ñu wacc ab liggey yeen fateliku ñaan kon dal bisu bisu ñaan la waye bisu fateliku la waye bisu jokk ak mbokk la ndax fu mbokk nek heure bu bis bi accé da lay jara dag sa yitte yep ñew tewé ci jota bi kon bisu jokk ak mbokk la waye bisu bo xamni lu bari bari ci ay xéewal dañ ko ci def ta kenn ku ne xam na ni nit ki wor ba ngon nga berdel ko tiyabu ji reey reey la ndax sun borom subhanahu wa ta'ala da digalon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy togg ay ñam ko joxe ya ayu hadith ramna la tadkhulu bi yata nabiy ila yusra lakum ila tahamin khayra nasirin inna walakin isadu hito fadkhulu fi satan fi fantasiro motax heure bu accé rek ay berdel am solo dañ ko ci def lepp lu wara tang dana tang lepp lu wara seddi dana sedd lepp lo xamni daga na berdel ak julit dana ko ci berdel mbokk yi fan fu nek dañ fa joge ñew tewe jota bi ki nga xamni moma fete sama wetu chamon moy serigne mustapha sila ki nga xam mo fete sama wetu ndajor moy serigne kang sila nga xamni ñu ñoy coordonner liguey bi and ko ak serigne kang mi nga xamni moy jëw diñ serigne mayub ak serigne mbacke sila ak mbolem ñi nga xam do aju kër bi ñep bu lay wala soxna yi soxna fatou daru ak soxna fatou touba soxna xari soxna ciuba soxna fatou sumbul ak mbolem ñi nga xam ñoy soxna yi bu dé ci njabot yi kenn ko xamni dess na amu talib kenn ku dess amu ñuy and ci bes bi di ci japp baaxa baax ma sha Allah kon dal lool moy sababu bes bi ci ab teunk moy bisu fatelku la way bisu ñaan la way bisu dajal waat mbolo mi la way bisu soñ waat mbolo mi ba serigne mbacke sile mi nga xamne coordination mag ak ñom ñaar yi seen doxal la nek ak suñu wajur serigne mbacke serigne sile ka ak momit ci rew ma nga am ci moy jëwriñu liggey bepp ñu koy sant mom bu baax di gëreum baax kaddu li ci matone sol ak wax lepp serigne mbacke sile ak serigne sidiel muhtar xuma jalibatu maraxib ni wax nar ko la ci dess moy xana sant ak soñe rek
moy buñ ginaaw buñ defé ndogoy ba xewul ba nopi rek ñun ñëpp ñu fassiyene and dem ci bas ba waataane dundu seigne mouride sine digënté ma sëriñ bi wa digënté ma mbokk yi wa digënté ma talibi wa digënté ma wëllale ak dëkk ndey am bi jamm yi su ko defé buñ defé waataane ba nopi daal defal xewali fassiyene nak djublu ñangum xassidé ñangum xassidé ñako daan taxaw rek seigne khadim mbacke xassaid ak seigne djil darambe seigne cheikh ona mbacke seigne mamour kër seigne ibrahima tumbu ñoomit seigne khadim gey ñoko daan taxaw at mu jot ñoni non lañ ko fassiyene and inshallah taala ba fu mana yam ci guddigu ne wala ba asaman set waye yeen ñi ngi leen sa dama di leen gërëm bu baax di ñaan mboolem ku teew ci bis bi rek ci jëm seigne mouride seigne djil rek yëkëti la ak jëm seigne djuba yalla sunu borom fassaaju bi rek biti wa salaamu alaykum wa rahmatullah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي تديني غلندي نجيب باخ. دلنا زيارة. دلنا نوكلي تام تجيب سبتة دبي. نعم خمني. دان كي فاتلكو كلي فعومك. ميسرين ماريا سينسلا. واي مودا جيك بس بومك غيتام. بس باخ خمني تام. mbolem ummatul islamiyya yep dañ koy fetu di ci sante suñu borom subhanahu wa ta'ala ci ngañaay li nga xamne mom la mayen julli ni ci jamono yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci khaswatul badr al kubra kan mo melni bisub seigne mor yassine bisubu tedd la ci l'islam waye bisubu maglay tam ci mbolem mourid yep nak rawati na nak wa kar cheikh mohammedul mustafa ba tax na tay ji ñu tew fi ci ndigalul alhaji serigne mbacke gey ngatch yalla na suñu borom doliko wër ak katan waye ci njital serigne ndjay gey mi nga xamni tam liggey bi ñu fété muy ahibbaal qadim abna shuyukh mo ci suñu jawri waye and ak rakam yu bax yi tam nak ma japp ni ngatch mom melna ni kenn desut wa kar serigne amsatou gey tew nañ fi ci njital serigne mustapha serigne mustapha gey nak mom am fi benen tier waye and ak mbollem rakam yep ñom ñep ñu andando tew ci bis bi naka non itam señ jaay gey mbollem rakam yep ñew waye mbollem ñi nga xamni itam ñoy wuyo ahibbaal khadim amna wasyukh ñom ñep ñew ngir bokku ci bis bi ngir ndokkel itam serigne mustapha mi nga xamni moy taw serigne mayib silla mi nga xamni moy jeewri ni bis bi mom nak mom serigne mustapha nak nek ko xamni nit ku bax la nit ku nituk social la nek itam borom posteef borom pass pass nek ko xamni itam jeego yi nga xamni mom la wajuram don jeego rek ci la nek damay japp ni sax dako fasiyene yok damay japp ni dako fasiyene yok ndax yaatal na doxna doxin bi nga xamni mom la dan doxé topotona talibé yi fonk na len waye mi ngi len tek ci siratul mustaqim itam waye itam di taxawal ay daara di jangale alquranul karim ak def lu bax naka non itam yo war wi ñu nek di liggeel serigne bi kenn mënu ko ci bepp jaayante bo xamni ñi nga koy jaayante ci ndigalul alhaj serigne mbacke gey ngacc mu jaar ci ndjay gey dañ ko ci gis mu ci feñ feñin ba gëna rafet waye mo ki rakam tam serigne makhtar silla mamit ku jambar la borom positif la lolu tam ñi ngi leen koy sédel bu baaxa baax serigne mustapha ñi ngi lay sante bu baaxa baaxa baax di gërëm bu baaxa baax di rafetlu sa taxaway di la xamal ni serigne ndjay gey mi ngi lay sante bu baaxa baax ak mbolem ñi nga xam ñoo top ci ginaawam yépp ngir sa doxine bu rafet sa pesteef ak sa paspas di la ñaanal suñu borom subhanahu wa ta'ala mbolem cër boy yootu rek muy cërub zahir wala cërub batin yalla na ko suñu borom tek ci loxo
di sakku itam yawen nga ñaanal ñu nak ci daraaje ki nga xamne mom lañuy magalal tay ji tayit ñu am ci yaakar bu baaxa baax ndax da bokkan ci mag ñu baax ñi nga xamne dañoo dundal lan l'islam waye dundal ak talibé tayit borom xam xam yépp depp na inda zikr salihin tanzilur rahma fu ñuy fatali ko gaay baax yi suñu borom da fay wacce yermade kon dal ñi ngi ci sakku ñu ñaanal bu baaxa baax alhaj serigne mbacke gey ngatch suñu borom gën ko wëral gën ko katanal ba éggalé bam éggalé ay nalam ak yénem yépp waye ñaanal yi nga xam ñoo top ci ginnawam ñepp itam ba kenn ku ci nek rek la nga yéene ci yoonu cheikh mohammed mustapha bi ak liggéeyam bi nga éggalé ko fa kawé sa ndort seigne mustapha ismu labrar ñi ngi lay nuyu di la ñaanal ci bis bi nga dajé ci ngeerumul serigne touba serigne mustapha nak man na séré ci mom ndax nima koy waxé wajur la ci mom ñoo bokk dëkk ci la dramane serigne tumbulen di mamam serigne tumbulen di ñi demane ci serigne touba mamam momit nekkan ci lebatalu mu sanji fuñu wax ci lewen ba nim ñewé touba di ko xamni kenn la won ci serigne modou mustapha wax nañ ni daana yobbu erdm ju bari ci serigne modou mustapha wax nañ ni lim ko mujjë jox ab lim la ci ay fas wax nañ ko batay ak yenen ak yenen yo xamni ko doon wax fi ba suba do jexal kon sun mam joju di mam ju baakha baax kon besam bi ñi ngi ñaan lepp luñ ñaan rek yalla nako yalla jotale ca yool ba serigne mustapha ñi ngi lay siaré di siaré serigne mayib ci turu ismu labrar ndax li lepp taxawu sa wajur rek nga ci djublu waye li nga ni ngay def ni mom ni ngi ko defé nun ni len ci contané ndax nun la waral fo gis dara di yëngu fenn rek ay nitu ko def kon fi nga tek sa tank bul fi jog ndax nit amul ludut wajuram tayit lu metti sa wajur mo la bolé ci serigne touba tayit ku ciirwon ci serigne touba la tay ligéyup serigne touba likoy jëmé kanam moy ñi fi né ñokoy wané kon li ab tambalé la waye yalla na jëm kanam tayit inshallah day jëm kanam ndax liñu xam ci yow de nun moy positif ak bëgg lu baax kaddu yi mom du gudd lool rek lañ doon wax ismu labrar nak ñepp bëgg na ñew waye ñi fi ñew mel leen téewal na ñepp ndax serigne mbacke mbey téewna serigne cheikh na fall ak serigne cheikh diouf serigne modou diouf momit neena mi ngi ñew ñi ak serigne mam han ak mam sourou fall momit neena mi ngi ñew ak serigne mustapha diouf ñom ñepp neena ñi ngi ñew ak ñi ñewut yit ñi ngi wote serigne muntaha legui la wote mom serigne alhadji ni bëggal na téw waye mënula téw kon ñi ngi lay ñaanal bu baaxa baax ñu fekk ko édew ni dewen ta lo def ren rek yalna nga def lu kawé ndort ren lu ko kawé bu dewené bismillah minash shaitan rajim bismillah rahman rahim bokki julit bokki talibé yi nga xamné ñi ngi sétan ci di nga xamné ño dajalo ci bisup magol set mor yassi la ñi ngi len siaré bu baax ci dé siar bi cheikh mohammed muntaha ñaan sun borom yagg ko njabot cheikh khadim gi fi dess yépp niki non nonko ñaanal señu sa mohammed ak njabot señu mbacke son lo gep daayira toubali abdi nak ñom ñoy yeble won fi tay ci njital señu jibril fall mi ma dendal señu mbacke fall señu basiru lo ak señu mbacke ñang ño fi dajé won tay ci turu daayira toubali abdi ki seut señu baba fall señu babakar fall ndouf seut señu modou abdou fall muy serigne mbacke fall seut serigne alaram lo muy serigne basirou lo ak seut serigne mañang muy serigne mbacke ñang ñoo fi dajalo ci turu touba ali abdine teewal fi daayira bi yalla dogal ñu yebal ñu ci serigne mustapha sile mi nga xamne da bok ci liggey bi yalla dogal muy jambar ci liggey bi lol di borom passif di borom pass pass bok ci cheikh si nga xamne ñu taxaw ci liggey bi lan mo waral daayira bi yeble won tay ji ñi ma tudd jotta tudd ñoo fi daj jotta dajegul ak seigne modou amara ñom ñep ñi ngi fi wax deug yalla ngir pass passu seigne mustapha ak jappam ci liggey bi mo waral ñu won ñew tew bokk mom bis bi ndax bis bi kiñ koy defal muy seigne modou yassine sil da melni sunu bis la ñun ñep ndax mag ñi ñoo bokkon ben yene bokk pass pass and doon leggel cheikhul khadim ba yalla defal leen li mu leen defal kon tay ji bis bi bis mbollem ko xamne ko keparo ci serigne touba bis bi tay sa bis la mo waral tay ji ñu andalo def delegation bi ñew fi ngir siar ci serigne mayib ci la ñaan sun borom yagal ko fi waye serigne mustapha midib taw nga xamne jambar la lol ci kër gi di jambar lol itam ci liggey bi xamne bis bi danaka fam ag itam jëm ji rek ko fi agale no ñong koy sante bu wax diko ñaanal itam
lim yene ligéel maam yene ko ligéel Cheikh Mamoun Moussa yene ko ligéel wajurum yalla ko sun borom depp katan ba man ko ndax jambar la lol te it am nañ ci mom yaakar lol tam ñong koy siaré bu baax di siaré mbolé njabot señ may yépp ak ay rakam yépp ba ci señ Makhtar mi nga xamna raké señ Moussa la ñong leen siaré bu baax di siaré mbolé ko xamni yaangi sétan sit direct ñong lay siaré bu baax te di jéglu bu baax itam xagn kaddu gi dañu bet señ Djimbi Fall mi waron ko yëkëti rek xagn jox ñu ndigal ñu wax ko waye ni mako wax ñun ñi ñëpp ñi ni taw and ak señ Moussa bis bi ñi ngi jéglu bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi ndax bis ko ma sha Allah contane na ci yalla ni passé le mot gisam ni lay mel way non sant ni digeulam ñep bayu gen ñep sa bolé ci ak ken amu fayam fu dik na la yow mom mo fayam ro ci man lu ne dang ko ci def dëgg yalla ba bisam bi ñu gis nga ni mel mom dëgg yalla bala di na yalla man ko sene je mohammed diou fi am tay may ñepp japp na ak yalla ñu bay may wax ak yalla féré la ci japp rek di ara bu jot ñepp ñepp ko ko ñepp sama ko dem sa toge ban won ban joxe réré fu na dem ni wax ak yalla bay may fu yaak na mom am safa mo fa gëna kete mu fay ko ko mom kena mu fay deug yalla ko baax baax lool deug yalla ko safa mo yalla la koy baye han Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox len xibar yu wërté wo ci anam yu gaaw. Ñu sét ko sétatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.